màggal gi mooy sunu bis wallahi moom lanu am mooy sun ndigal nan ko xam te mooy ko mooy sunu ndam màggal gi mooy sunu bis wallahi moom lanu am mooy sun ndigal nan ko xam te mooy ko mooy sunu ndam moom lanu Ahmadu tan nal wax ñu santale ko nekku ci raw doo ko jot nan gaaw te jóg wuti ndam moom lanu Ahmadu tan nal wax ñu santale ko nekku ci raw doo ko jot nan gaaw te jóg wuti ndam lin maana am tey ci biir bi jar na xëy di ñiiraas sa bopp ngir def ci màggal gi lu ñépp di yéem lin maana am tey ci biir bi jar na xëy di ñiiraas sa bopp ngir def ci màggal gi lu ñépp di yéem nan fexe ban di ñu yem ci bis bi ngir sunu jëf sunuy njariñ fi la ne moom rekk moom lañu am nan fexe ban di ñu yem ci bis bi ngir sunu jëf sunuy njariñ fi la ne moom rekk moom lañu am ku feeñ ci màggal gi doo du nabbu faw xamal ku la ci raw doo ko jot nan billahi mooy sunu ndam ku feeñ ci màggal gi doo du nabbu faw xamal ku la ci raw doo ko jot billahi mooy sunu ndam Cheikh Saliou ki ñu yee waxam ja ñépp a ko xam lim wax lu leer la ta dootul dañ fi lekk fa ñu jëm Cheikh Saliou ki ñu yee waxam ja ñépp a ko xam lim wax lu leer la ta dootul dañ fi lekk fa ñu jëm fépp bu ñaar nekk kii koy fonk ak ki ko dul fonk du nuy yamba faw faw may ki ko xam fépp fu ñaar nekk kii koy fonk ak ki ko dul fonk du nuy yamba faw faw may ki ko xam nan waaji waat màggalu tubaane mooy sunu bis xam leen na moo di bisam ñu nit de moom lañu am nan waaji waat màggalu tubaane mooy sunu bis xam leen na moo di bisam ñu nit de moom lañu am màggal gi tey su ñëwoon ñu tayle sun jëmm yi taxut ñu jot xaqi bis bi kon jógal joxe ñam màggal gi tey su ñëwoon ñu tayle sun jëmm yi taxut ñu jot xaqi bis bi kon jógal joxe ñam war naa ni sun ñu fi doon def ni gile makinaat du tax ñu jot xaqi bis bi kon sakaali ñu moom war naa ni sun ñu fi doon def ni gile makinaat du tax ñu jot xaqi bis bi kon sakaali ñu moom ku dëkk Tuuba ka dëkk kon saalu may xalayam Makka ngi ni ku neeren dim xarta sax du ko ñam ku dëkk Tuuba ka dëkk kon saalu may xalayam Makka ngi ni ku neeren dim xarta sax du ko ñam Ahmadu lan am ta mooy su lépp moo ñu digal ñu màggalal ko bisam bi def ci lun mën a am Ahmadu lan am ta mooy su lépp moo ñu digal ñu màggalal ko bisam bi def ci lun mën a am Ahmadu ne màggalam gi faw xanay hajiyaat tagaaya doon xeexi dan lay ñee ci yiw wi nga am Ahmadu ne màggalam gi faw xanay hajiyaat tagaaya doon xeexi dan lay ñee ci yiw wi nga am billahi waaju fi an ndax Ahmadu jarañe du am morom fi ci dun yàlla gi du ko am billahi waaju fi an ndax Ahmadu jarañe du am morom fi ci dun yàlla gi du ko am Ahmadu ne màggalam gi faw xanay hajiyaat tagaaya doon xeexi dan lay ñee ci yiw wi nga am màggal gi pas-pas la lool ci fas def dal di ko am nan fas lu rëy lun manul lum yàgg yàgg ñu am màggal gi booleeg dara borom Tuubaa rek borom Tuubaa dong borom Tuubaa xisse waaleykum salaam